سكرات الموت ربي وحساب وببصارات وبسرور عند مماتنا وفي نزوري وصليا وسلما على نبي وعلي مهسيا بالنجبي واغفر لوالدي واغفر لجميع اهلي وجمله سيابي نبير واغفر لكل ذي تخلق بيا واعطيها سعادات يا ربي يا والطف بنا وخونا وكلنا قبلنا وصل الختام ربنا وصلي على نبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم يقول عبد الله وهو أحمد خادم من سمعته محمد بسم الله وهو الرحمن إلا لا وكن سير يا الله لا إله إلا الله وكن سير فا لا إله إلا الله أقول جل لا إله إلا الله وكن سير فا لا إله إلا الله rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaroo lakk maam Cheikh Ibra Fall gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñaanal waajur yi sant Serigne Touba bu wér di gërëm Cheikh Ibra kaddu yi nu fas yéene yëkkati muy kaddu yoo xam ne kaddu cant ak ngërëm la mu jóge ci jullit piir jëm ci jullit piir man mi yor rajo bi di wax sama kër laa taxaw tey sele may sama jur Cheikh Fall la ba jur sa baay kon maay sa baay sama kër laa taxaw samay góor fi nekk ak samay doom yal na yàgg waaye ma ànd ak sama xarit sama soppe sama doomu ndey ku bokk ak ñun askan wi te defar askan wi moom rafet muy Papa Gueye mii taxaw di taalibe sëñ Babacar Si bu wér bëgg ma Cheikh Ahmed Tidiane bu wér di defin ay ndogu bu la neex nga togg bu la neex nga taxaw ci mbedd mi tibb ko ay bool yóbbu ko ci kër yi bu la neex nga woote ndaje takk ay rajo takki defi télé def yëpp waaye lan nga def ak taalibe nga dawal ni ko sama bis ba boo ca dikkul dara du ba neex Pape Gueye moom itam boole mu indi boo ñëwee mu xeex te mbooloo mu ñu ñëw la ma ko wax loo indi mooy Pape Gueye lii nga mën ci ay nit ma bëgg nga indi ma lopp lii Pape Gueye nee na mi ngi ñaan yàlla ci barke Seydina Mohamed barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Serigne Babacar Sy waaye barke Maam Borom Touba barke Cheikh Ibra yàlla boo ñee sa benn morom lii nga ñu tegal ni mu neexee ni mu xéewale ni mu sedde xol damaa jooy ci biir ñu ngi ni toog damaa jooy ndax man dama mënul lu baax te bëgg lu baax bu ma gisee ko def lu baax damay kontaan yàlla na la yàlla lafal cat yàlla na la fi yàlla bàyyi képp ku fekkee bis bi yàlla na yàlla far say bàkkaar ku fi indi woon tànk yu metti yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi yaram yu metti yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi soxla yàlla na ko yàlla faj ku amul borom kër yàlla na yàlla may borom kër ku am soxna yàlla na yàlla may loo ko yore Pape Cheikh bu fekkee da ngay génn di liggéey yàlla na sa yoon nooy ko àndal sax yàlla na yoonam nooy Pape Gueye nee na lii nga ko lebal yàlla rek mën am fay yàlla la yàlla fay lii nga ko defal yàlla rek mën am fay yàlla na yàlla fay te nag fi nga teg sa loxo foofu la képp ku naan xale laa damay xaar ba màgg da nga perte képp ku naan jigéen laa bu ma doon góor da nga perte képp ku naan mag laa mun a tuma da ngaa perte gone du tee def lu baax jigéen du tee def lu baax mag du tee def lu baax ñëpp ko bëgg te yàlla du tardel teeru kenn dama ni bu ñëpp jëlee jaamu yàlla jëlaleew jaamu yàlla fexe di jox ay ndab reggal ab jullit Alaaji Mor Gaye Naya bi mii ñu jagaajal barki dem si néegu nga ko suul nee na boroo mu res ku ko jox ndox mu naan ba mandi ya àjjana doo ngay sa fer sa fay boroo mu res nga jox ko ndox rek mu naan ndox dong laa wax de mu naan ba mandi amul dara lu yàlla fay lu àjjana nga tegal ñu tey ay jus tegal ñu ndox tegal ñu café tegal ñu mënu maa lim sax yi ma fi gis tegal ñu suñu plat yu neex yu rafet yi suñu ndogal yi ni mu neexee lu nu woor lu nu julli lu nu def ci astafurlaa lu nu def ci laa ilaha illallah lu nu def ci allahu akbar yal na yàlla boole lépp jox la ci ba nga doyal ci làmmiñam laay waxee Modou Faye mii jaar fi mu jaar ni ñun mënuñoo fay Pape Cheikh
Youssou ngi nii ana ñëpp ñi war a ñëpp ngi nii toog yaa ngi dégg ñuy ñaan ci barke Seydina Mohamed sa barke baay sa liggéeyu ndey sa barke maam Cheikh Fall Labba waaye boo toggul ay ndab joxe ko kon ñu xam fan nga jóge yow boo toggul ay ndab joxe ko kon Cheikh Fall du sa maam kon pirate lay doon kon du dëgg kan mooy sa maam Cheikh Fall Labba mi yoroon lang daan téye rab yeeg géwél yeeg lawbe yeeg pël yeeg naar yi bu nu cotisé bu matee mu mottali bu matee mu teg ci lu mu teg di fi indi Ablaye Niang di fi indi Fallou Ndiaye di takk rajo yi sol ba muy sol ñetti morceau jasneer booba xamuñu nu mu tudd mbasin rek la naan wax booba ndeke booba jasneer amoon na da ko xamut yow boo toggul joxe woo ay ndab ñu ni la fan nga dëkk ndokk bi nga xamante ni si donn nga sa maam ndokk bi nga xam ne donn nga sa maam bëgg sa maam ba pare nag bëgg Cheikh Ibra ki nga xamante ni si ba muy dem ca sëñ Bamba fekk na fa góor yàlla yu bari waaye moom moo ñëw ca sëñ Bamba li ngeen way léegi moo fi xewal saqal ngaar karaw moo fi liggéey joxe waaye moo fi xewal garaam yow dama ni bokk ci seet ba yombul de bokk ci seet ba yombul lii la ciy boole ndax moom daraam wal di root di soq xewi na wal xewi na root xewi na liggéey di ko joxe ngir yàlla ak sëñ Bamba xew yaa nga ca yàlla na yàlla defal la jàmm jërëjëf ci laa jëm ñëw waaw bi ñu àndee ci oto li may wax ni damaa wóor te yàlla rek ma di seen su ma waxul rek gëwuma maam seete naa feex la bi ñu àndee tan fa jang ñu ngi dugg ci oto ànd ak mbër gu fay bi mu ne mbër gu fay ne Tafa an sa yaay ba muy jàmm mun ko jàmbaar Sëñ Tuubaa ne ku góor la waaye loo wax jooju de ba ma ko waxee papaam dani ko lu ma ko sañ a sant ci yoon wi saa foo ko fekkee sant ko nee na bi mu ko waxee papaam dani ko fàjjang li muy liggéeyal Sëñ Tuubaa li may liggéeyal moo ko su ma fekkee lii nag te waxuma ko te ma fekk ko rek naa fekk kon nag jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba xam nga li gën a ma ñëw li gën a neex ci bis bi mooy dangaa def la sang bu baax ba waxoon sëñ Bamba yaatal gam defoon moom nga yaatal bu la neexoon boo toggee sa ndab yi ba pare ni man Baye Fall laa damay seeti ay Baye Fall wala waa kër Serigne Touba waa kër wala waa Masalikul Jinaan jox leen ko waaye kii wóor na leen taalibe Cheikh la bu wér wóor na leen ni kii sëñ Babacar Si la yaakaar ngeen ni nag diggante sëñ Babacar Si ak sëñ Touba samedi ak dimanche bis dox ma toggee sama ndogu yi ba pare damay woo waa kër sëñ Babacar Si waa kër Cheikh Ahmed Tidiane mbokkum sëñ Touba ma mu dikki ndogoo ci samay loxo lii nga def la kenn deful yow keneen ku ko def day woote ji feneen nga ni man damay wooyu waa kër maam Cheikh Ahmed Tidiane ñu ndogoo see ak man ñi nga xamante ni si duñu faat waxtu ñu ngi course duñu dagg koor ngeen leen bu ngeen wooree pare ndogu see leen man Pape Cheikh yàlla na yàlla fa la cat wax ji nag duñ ko sori ndax boo toppee xale naan ko yaa baax Diop ci gone lu ko dal ci at ma yaa ko teg liñ lay tëjee wax ji mooy yàlla na la yàlla fal cat yàlla na nga yegg ndax gone bu nekkee ci yoon ñaanal ko mu yegg léegi nag li des leen rek la bu fekkee amul kenn ku jël wax bu baree amasaka li ma bëgg mooy ñun ñi fi nekk ñëpp ñu ñaan ci yàlla ci barke Seydina Mohamed Pape Cheikh yàlla na dund ñaar téeméeri at te bu ko dee dund yàlla na ànd ak wér ak jàmm ak sutura ak xéewal lu mu wuti yàlla na ko yomb Pape Cheikh koo dendal yàlla na yam jàmm waxuma la ak yow Pape Gueye bu ko gërëm dogul fii ñu taxaw ci kurus ci Cheikh Ahmed Tidiane ñaanal ko bu déwénee mu def ko ba gàmb gu mag gu yokk nan dogu fii ñun ñëpp ñaanal ko lii ma koy wax kii sama doom la bu waxuma ko pour may ma xaalis dama koy wax ngir jur ko ak bëgg ci li mu def ak bëggoonoo man lii mu def ba def ko waaye nag yóbbaale ngeenu géew yàlla na ko yàlla nangu bu ko nangoo ñun ñëpp xañ Pape nan dogu fii ñaanal ko léegi nee na ñun ñëpp waaw ñoo ngi koy yëkkati boo dëgg yàlla li ngeen wax macha allah mat na sëkk di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi di jaajëfal borom Touba bu baax di jaraw la kal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa wax sànq lu am solo naka su fekkee ne toggoo di joxe kon Cheikh Fall Labba du sa maam waaye bu fekkee toggul di joxe lit alaaji Madieng Fandiaye du maamam ndax alaaji Madieng Fandiaye Babacar Dieng mi ko jur moo daan ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar booba ñi ngi liggéey jumaay Touba bu demee Risatol
day jënd daa mbay géej di bay ay toolu àllarba di ko jox sëñ Ablaye Fall Ndar mu di ko jox sëñ Fall mu koy def ci jumaa ji kon lii bu ko defee war na ko su ko defal itam war na ko kon alhamdulilah bi nga xamee ne suñu borom xiir na ko ci waaye ñi ngi santaat yàlla bu baax itam ci àndandoo yu baax yi mu àndal ndax xëy na xàmmeewu leen ma lool te Pape mi suñu gisee bariwul waaye suñu borom seede ne Papa Seydé amee liggéey Dakar ñëw dem ca atelier mu yaatal ko fa mu liggéey ko te loolu dama ko xam fekke ko kon moom kenn gënu ko ku baax la yal na ko yàlla sàmm te aar ko sàmm leen yéen ñëpp Pape du ma ko gërëm dama koy ñaanal du ma ko gërëm mukk ndax lii bañ ko commencé yàgg na ndax ñoom dañoo amoon daayira boo xam ne soppe Sèye lañ tudd muy daayira bu mag wax dëgg yàlla bu ñaar fukki fan ni mësaana ñëw ñu taxawee ko defar ba mu baax waaye ba daayira ba tase itam dane moom du bàyyi ndax moom Cheikh Fall la gëm moom la bëgg te dereeti Cheikh Fall la ñu continuer ko ànd ko di ko nekk di ko doxal ba tey di ñaan yàlla mu jëm ca kanam di ñaan yàlla ci barke Cheikhul Khadim dooley maam Cheikh Ibrahima Fall man de baaxuma waaye xam naa ne papaam baax na ndax li tax ma ne papaam baax na dafa toppee papaam musta am poos musta bëgg dara lu mu mës a am papaam la ko jox lu mu mës a am papaam la àndal kon loolu force doom da ko koy fay kon damay ñaan ñoom ñii mu am yàlla na nu dund ba fay ko ci barke Cheikhul Khadim doole maam Cheikh Fall moom itam suñu borom sàmm ko aar ko musal ko du ma ko gërëm dama koy ñaanal Pape mënu ma wax sax ci moom lu sori war na jëm Cheikhul Khadim moom ak ay rakkam yëpp ak mbokku taalibe yi nga xam ne suñu amee doole wala ñu am fit wala ñu ñeme ñoom ñoo tax ndax tey donte danoo yoroon suñu xaalis kat bëgg koo def lottu nañ ci lool biig lañ commencé ba léegi ñoom ñii ñëpp ñoo ñu na ko ànd soppe Soxna Jaara yi nga xam ne man maa leen jiite lu ñu def xeeb nañ ko ndogo yu pare na de mais dañ ne ma dañuy toog ba dogoog yow ba def li ñu war a def yëpp door a dem bëgg ma lool yëg ma teg ma foo xam ne man sax xam naa ne mérito wu ma ko waaye ci seenu mbaax moo waral lool kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ñaanal ñu def ko ay at yu baree bari lépp ànd ak tawfeex lépp ànd ak ngëneel ci barke Cheikhul Khadim doole maam Cheikh Ibrahima Fall nga sumb am na lu tax nga sumb ko te loo xam-xam ma sàmm man xam nga laa xam boppam maam Cheikh Pape Cheikh mbir mi nga sumb dinaa la laaj kañ nga ko tàmbali ak lan moo tax nga tàmbali ko ak fan nga bëgg mu jëm fa bisimilah. rahmatullah ñi ngi leen di siyaar yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam di santaan nag suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Sëñ Tuubaa na lépp lu ñuy jëf rek ci moom lañ koy jëfale waaye nag mënoo jëfal Sëñ Tuubaa te doo jaar ci bunt bi te bunt bi mooy Baabul Muridiin di sant nag sama sëriñ muy sëriñ Malick Kébé mu Cheikh Mor Aram Kébé mu Cheikh Ibrahima Kébé moom laa yaakaar tey ak ëllëg nga yaakaar di sant nag ñëpp di sant samay waajur tamit ndax bu leen neexoon ñu am bëgg-bëgg bi te fekk ni ñoom tamit bokk ak ñun gis-gis waaye ragal naa ne ñoom niñ ci mel man sax melu ma ko ci di sant nag sama mbokk yi di sant nag sama mbokk yi fi ñëw tey ndax ñii samay mbokk lañ ndax ñoo bokk xeet bokk lépp yàlla dogal bi ma yore atelier fii ba tëj ko yàlla da daan dogal bu ma amee prensaay chantier dama daan ñëw atelier am li ma nar a def sax ñoom ñoo ma koy defal far ñu doon nit ñu baax di sant nag ñi fi ñëw ñëpp di sant ñi jàpp ci bis bi ñëpp nag ndax lii du ni man kese maa ko def ndax am na ñoo xam ni ñi ngi bitim réew te seen alal dem na ci am na ñoo xam ñi ngi ci biir réew mi te seen alal dem na ci ndax tey jii togg neex na trop waaye tey jii ñi fi ñëw bu leen neexul kenn du fi ñëw te boobaa da ngay génn mayee ko rek te ña ngi koy may sax bu leen neexee duñ ko lekk waaye nag comme que nit ñi am nañ yéene ñëw bokk ak yow yiw bi yow ñooñu mënoo leen a fay ndax lii day loo xam ni lu màgg la li nga laaj ni kañ lañ ko commencé li sama yaay wax sànq rek lii maanaam ñi ngi ko commencé woon ci daayira bi yàlla dogal ñu koy taxaw ba heure bi waaye nag daayira bi laay gis ba tey man ndax jàpp naa ni maa ngi ñoo ma koy jëf ba tey ndax ñàkkul ñoo xam ne ca lañ bokkoon te ba tey maa ngi leen di gis kon nag ñun ñëpp la ba tey te loolu bañ koy def ëpp na booba ndogu yi xew lu ko xewagul. kon ndogu ci yéen ko gis. waaw ndogu yi xewagul te li ma ci mën a jël seede aada Cheikh Faye mii bi mu wàññeekoog léegi yàgg na te boo xoolee ñëw na ci ay at doog a wàññeeku kon nag lu yàgg la ndax mënuma natable at yi ñaareel bi ci topp moo di li ñuy jëf yemul wuñ ko ci kër yi
ndax yàlla dafa dogal tey yëf yi man tey damaa def àll ndax ngir li tax mu def ma ko ñun dañuy yëkkati ëxla xidma jox leen li ñu leen war a jox boole ceeg yeneen ñeenti daara yoo xam ni danañ fa yóbbu ay xéewal kon xéewal yi ñu génneel waa axlu xidma yóbbul nga leen seen xéewal yóbbul naa seen am na ñeenti daara yeneen yoo yóbbul seen xéewal waaw te li nga ñu indil fii ci xéewal ñun mënuñu ko jeexal dañuy am daara joo xam ni bi ma ko yóbboo tey damaa fekk loolu ma defee àll damaa fekk ñoom ñu toll ci def limu Touba 28 kaamil ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett mooy limu Touba waaw ma fekk ñu nekk ci xatmu bi di ko def addi Cheikh Ibra Fall ma ñëw indi xéewal ñu ni ma looloo ma yàggal bi ma demee tey ñu ni ma yow faaw nga toog xaar ko ndax lii du hasard loolu nag def ma loo xam daal mënu ma ko expliquer maa ngi sant nag ndax man damaa mënee li wax waaye sant naa ñi fi nekk ñëpp maa ngi ñaan daal ñun ñu fi teew ñëpp yàlla nañ ko fekkee déwén kenn bañ cee manqué ñu gën a yokk nag gën a am yéene ba képp kuy ñëw sax jàpp naa ni yéene jama ci am sax ñëpp daan ko ci mën a def xam nga maa ngi doguma la mais bi ñuy ndogu ci biir sama waa ji dafa yëg boppam gis ko dafa sëlmal rek gees rek nan ñaanal Pape Cheikh yaa ko waxu la waxu dafa sëlmal rek ni asalaamaaleykum sëlmal rek ni nan ñaanal Pape Cheikh ndax lii muy def yiw la woo xamante ni si bu ko yàlla nangoo xaj nan ci ma ne ko Pape Cheikh li ñu ko war a gërëmee mooy ñun ñi toog lekk ci mbir mi sax ay xéewal la ndax xam nga ni ku fi ñëw am nga ndogu mais ñu bàyyi suñu ndogu yi ñëw ndogu si ak yow xam nga lu waral loolu bëgg yiw wi ngay am ñu bokk ci ndax moo ko yow kese dama wax ni parfum am nga droit ni du ma la ci may mais moo ko pompoo du la xeeñ sañoo ko sama parfum bi du ma la ci may mais moo ko pompoo du la xeeñ sañoo ko parfum bi nga pompoo xeeñ nañu moom lañ doon xeeñ ba ñëw fii mais Pape Cheikh sa yaay dañu wax ni maa ngi gërëm stv.com stv.com bi nga xam si moo fi nekk tey indil ñu télé bi war ñoo génnee ci diaspora bi sa yaay dana wax léegi nii sa papa nee na li muy jëf ci yoon Sëñ Tuubaa rëy na ba ñëpp xam ko waaye digganteem ak moom beneen affaire la kon yow xanaa wax nga xam nga war nga xam si yaay war nga ko wax ñaari baat yoo xam si moom kese moo ko moom. non man mënu ma wax ci moom. ne ko yaay jërëjëf kon ne ko yaay jërëjëf mu jeex. ne ko yaay jërëjëf mu jeex. baal ma sant ko rek. waaw sant ko ndax mënu ma wax ci moom. dëgg la ndax damay yàlla nañu yàlla dafa jël. amiin merci li tax. maanaam wax ci mbooloo dafa jafe. dëgg la te prince da nga wax ngir yéene. fekk la ngay wax. fekk la ngay wax mën naa doon sax cat ci moom te loolu laa bëggul. merci jërëjëf mënu ma wax ci moom yàlla na ko yàlla gërëm. maa ngi sant nag ñii fi teew. dama leen a woo téléphone nekk Dakar. mooy ñii fi ñëw. waaw bi ma leen woowee. ne leen stv.com bi ma leen woowee. ñu ni ma de yow boo ñëwee rek woo ñu man maa xel a fattu nag ci suba ba tey woowu ma leen. ndeysaan waaye dañ ma boo xëyee woo ma te teguñu ma dara nag dañoo ñëw rek ni ma ñoo ko ñëw couvrir ñoom. te man ku ma xam sax xam ni man du ma dox ci loo xam ne sax dama koy médiatiser. waaye nag loolu li yàlla dogal mooy lii mënu woon ñàkk. waaye nag ñi ngi sant ñëpp nag di sant sama yaay yi fi nekk ñëpp nag ndax du ma lim ndax bu ma limee rek mën naa juum mais sama yaay yi fi nekk ñëpp maa ngi leen sant ndax man jàpp naa ni damaa bëri yaay ndax ñëpp ma ci bëgg ñi ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaan daal lépp luñ fi am yàlla nañu ko yàlla fulal te boole ñu ko ñun ñëpp ci barke Cheikh Ibrahima Fall waaw te man gëm naa ni tey Cheikh Ibrahima nangu na ko. da ngaa wax léegi da ngaa doguma la da ngaa wax léegi nii yow affaire média doo ci dox mais sëñ Bamba weesu foofu waaw ci laa jëm sëñ Bamba weesu foofu sëñ Bamba moom moo toll ci lu mu bind vaar ko vaar bi génn télé léegi sëñ Bamba am na ko bu yàgg ndax sëñ Bamba lu mu wax boo xoolee xas da gis ko ci ay mbiram moo bindoo nii daf ni sama tey day gàcceel sama démb ndax sama tey mooy man sama démb la nga defoon at yi weesu gis nga li nga defaat te incha allah bu la fi yàlla bàyyee day gën a nekk kon man dama lay wutal benn tur Pape Cheikh talibé Cheikh Ibra l'homme de le 20e jour de koor. bokk naa ji bokk. non dan la koy tudd dox. naa ji bokk 20e jour koor. kon. wa kayda ayrihi wa kulli ya muhin bi ummina hadijatin habli amal fil ilmi wal adabi rabbi wa amal bi ummina aisatin qinni yama yaduruni fil aradina wa sama bi ummina khafsata khul bayni abad wa baynama yajurru su'an wa nakad bi ummina zainaba zayyima sahar
مني وما بطن وحلني وذر بمالك وصافي وأبي حنيفة وأحمد لسجبي بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الإبراهيم فال بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الإبراهيم فال بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما والنفي يجعل مثل عيسى كرما بجاه إسرافيل هب لي اسما وتكفني أهوال يوم الهمة بجاه أزرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل وجعل تواسلي لمن يدخل به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي لنزمي بالأمن والرضوان وبسعادات وبالحماية عن جملة الأسواء والهنيا وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي وحساب وببصارات وبسرور عند مماتنا وفي نزوري وصليا وسلما على نبي وعلي مهسياب النجبي واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سيابي نبير واغفر لكل ذي تخلق بيا واعطيها سعادات يا ربي يا والطف بنا وخونا وكلنا وقبلنا الوصل الختام ربنا وصليا على نبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم يقول عبد الله وهو أحمد خادم من سمعته محمد kon fi ñu tolloon li ma gën a bégloo mooy bi ñu yëkkatee xasida gi kër gi wane nañ ay Baay Faal fi nekk ndax waxuma góor waxuma jigéen ñu mag mais xale yu ndaw sax mën nañ xasida gi te nit ki li mu nekk da ko war a nuru man bu fekkente ne dama sa baay bu dee diw fayal koo jege mu niin. xasida googu waaw xasida gi am lu ma ciy wax. loo ci wax. ndax kii lim def baatin la. sama jarbaat la nag. waaw waaye Dakar lu jógee. waaw ngir bëgg a jàpp ci yëf yi. waaw ba ma ko waxee. ba wax ko ni mu mel rek. day nit koo xam ne man daanaka sax mën naa ni sama royukaay la. dëgg la ndeysaan te sama jarbaat la. sa jarbaat waaw. waaye nit ku baax la. ndeysaan ku amuk taalibe nag. dëgg la waaye xasida gi mu doon jàng. dégg naa ci jamono Cheikh Ibra. daanan wax ni. képp kuy Baay Faal. te mokkuloo ko. dan naan doo Baay Faal. muy toxfatu mu ta dara yow te toxfatu daa am lu ma ciy wax. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni yàlla mi ngi dogal nga koy jàng. boo fekkoon juróom-ñaar fukki góor wàlliw yu suñ borom dégradé. ku nekk jàpp góor bu nekk jàpp ci moromam. boo ko jàngee benn bi suñ borom joxaat leen. grade ñëpp seen grade. waaw kon nag. Sëñ Tuubaa amuñu luñ ko fayee. dëgg la waa STV. dañ maa wax léegi ni ma. naa wax ci ñaar fukki fan yi. ñaar fukki fan yi damay leeral li tax. ñëpp di ko màggal ndax jàpp naa ne ñëpp a koy màggal. nday bis boo xam ndax mooy ñun murid yi. waaw fi ko fan mooy suñu fet ndax li tax mu nekk suñu fet moo di. waaw kii la Cheikh Ibrahima Fall gisandoo nag Sëñ Tuubaa. waaw lay te tey jii lii ñuy def. royuwaay la Cheikh Ibrahima. ndax man li may wax mooy. képp ku nekk Sénégal. war ngaa sant Cheikh Ibrahima wërsëgam. waaw képp ku nekk Sénégal nag. ndax xamul daal ngay lekk ci wërsëgam. boo lekkul ci ñam yi. da nga jëf jëfinu Cheikh Ibrahima. waaw waaw. te jëfin woowu moom képp ko jëf rek waaw kon nag looloo waral ñaar fukki fan yi ndax ñaar fukki fan yi moom li tax ñu koy màggal moo di Cheikh Ibrahima Fall mënuñu koo fay te bisam bii rek lañ ko mun ne njukkal dara jaale ko moom lam daan jëfal Serigne Touba ñu ciy def lañ di ca ngaf lañ ca mën tarfalaay waaye nag ñi ngi siyaar ñëpp ndaw jërëjëf doo mas am benn soxna boo xamante ne dafa ñëw ci moom ne ko ma di Fall dama bëgg a dab góor yàlla yi te xaw ma nu may def ba jot góor yàlla yi mu ne ko bindal dabe mu bind dabe mu ne ko bindal ndab mu bind dabe ndab mu ne ko boo bëggee dabe del joxe ndab del joxe ñam kon dabe ndab loolu doy na sëkk ñun nag Maam Cheikh Fall day suñu lépp suñu yëngu ak suñu dal lépp Maam Cheikh Fall ndax Maam Cheikh Fall mooy Serigne Touba ndax Babil Mouridina moom dafa leer kër moom mënoo faa dugg te jaaroo ci bunt ndax boo tëbee ca miir ma moom sàcc la nga jaar ci miir waaw kon nag ñun mooy suñu lépp ñu ngi sant bu baax di tuub tey jéglu bu wér kooku doon wax ak yéen di ñaan ci yàlla nag ak barke Serigne Touba ak Cheikh Fall yàlla nañ ko fekkee déwén te kenn bañ a manqué waaye nag bisu mel nii bu ñu ko teewee ñun soppee Maam Jaara yi te jëwri nekk nii sunu wet
duñ ci mën a bañ a sànni donte ñaari kàddu. yow soxna si noo tudd. na soxna Kala Samb laa tudd. soxna Kala Samb. waaw nekk ci daayira soppe Maam Jaara. waaw. lan moo indi ci bis bi tey nii. waa bis bi li ñu ci indi mooy ñun Serigne Touba rek la ñu am ak soxna Jaara di ko kennal ba pare tamit di soppee Seera Fall bu baax a baax. dëgg la. ànd ci suñu jëwriñ ji nga xamante ne nag moom ko xam-xam ne Seera Fall rek la gëm. dëgg la. waaye dañuy liggéeyal soxna Jaara tamit léegi bis bi ñu ñëw ci ndax suñu doom moo koy def. dëgg la dëgg la. muy Pape Cheikh. muy Pape Cheikh. di doom ju ñu jox cër. xeebuñu benn yoon. ñun ñëpp yaay la ñuy wax. moo tax bu jógee rek lu mu nekk dañ cay nekk. dëgg la. waaye nag di sant kii nga xamante ne nii kenn ku ci nekk ci soppay Maam Jaara ay jigéen lan. te génnu jigéen yombul waaye ñun yomb nañu. dëgg la. ndax fi ñuy tàggoo di fa dem. moom mii tax na ba fu ñu tàggoo suñuy borom ko dañuy bàyyi. dëgg la. biñ dalee ànd ak moom ak nëgë ni yaakaar naa léegi mat 20 ans bu ko matul. yàlla na gën a bari. dégg nga kon moom mi macha allah duñ koy sant di ko gërëm. di sant nag sunu borom kër yi nu àndal ci liggéey bi di sant nag sunu jëwriñ ji soxna Fadiane ndax kat ndaxam jëwriñ sax yombul waaye jëwriñ du hasard ñun moom dañuy wax alhamdulilah ndax soxna Jaara moo nu tànnal jëwriñ Serigne Touba feddali ko te du hasard ndax wax fa dëgg yàlla matale na ko sëkk macha allah. mu Cheikh Ibrahima Fall nii ngay mën a mel doomu garmi nga bu ñu tàbb ci biir wilaaya Pape Cheikh daga baax waaw say mbokk seede nañu loolu waxal ca kaw say dëkkandoo seede nañu loolu ndax sopp Cheikh Ibrahima Fall Ahmadou Fall Sayer Njaay biram njaboy nga sa ngaaye saraxole leen ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yow wàcc nga wàcc yàlla nga say dëkkandoo ndax ana nga tàndal ko fii di togg ay ñam di ko jox si hôpital ye ak si prison ye nii ngay mën a mel Pape Cheikh Fall nga sant nii ngay mën a mel xanaa xamoo ni Fall njaga yaaram Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra waawe sayo xoolal leen ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall Amadou Fall Sayer Njaay biram jabe nga sa ngaaye góor dégg bàyyi la Fall Cheikh Ibrahima Fall waaye déggal soxna Jaara soxna Jaara soxna Jaara soxna Jaara soxna Jaara soxna Jaara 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 soro xoolal leen ñu màggal bàyyi Serigne Touba yaay Serigne Touba soxna jaara jaara Serigne Touba bàyyi basak baara maami den ak Cheikh Mbacke bàyyi Serigne Saliwo koko Cheikhal Serigne Mor Aram Kebe soro xoolal leen ñu màggal bàyyi Serigne Mari Kebe bàyyi Serigne Cheikhouna la ilaha illallah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jërëjëf ñaanalit xale yi taxaw yor STV di yor média bi nga xam si ñoom ñoo ñuy génnee après ñu ñaanal leen ñoom it yal na yàlla jàppale leen ba am seen télé bopp télé bu am day wër réew mi di génne lépp dem ci diaspora bi ak ci réew mi biir réew mi ak biti réew mi amin amin fas leen ci seen soxla yëpp lépp mën na fee fajoo ndax dara caaxaan amu ci amin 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 yàlla faj say aajo ci zaahir ak ci baatin ci biir ak ci bitti bu ak yi feeñ yow yëg ak yow yëgul fafal ko mboolam jullit bépp lii ngay def yàlla na la yàlla kàttanal dooleel la amiin ñu yàgg koo taxaw bi jaay Seydina Muhammad jërëjëf